ku sell ki naam. fal nga say ministre ba pare. waaw. léegi lu des. mooy liggéey rek te teg ko ci dëgg. ministre bu luubal. ñu duma la tëj la kaso. ministre bu randal. ñu duma la tëj la kaso. su dee ko bokk Pastef nag. sama yoon new ci. léegi su dee sa mbokk. seetuma ci ku ma bokkal wala ku ma jege. ci sama waa ji mooy daanaan de. parce que mbir mi du ñun rek acteur politique. secrétaire d'état yi ñaata la ñuy ndékkee par jour. téeméeri dërëm. ministre yi nag. 100 francs par jour. La ilaha illallah. léegi ku ndékkee 200 francs. mu duma leen 200 fois. wax nga leen ko avant ñuy signé. ñoom xam nañ ko. yow daal lii mooy sa gis-gis pour réew mi dox. man lii mooy sama gis-gis. waaw dama compal ci li fi Macky bàyyi. du ma ko def. pourtant ñu fi nekkoon dañ ma daan compal de. loolu dootuma ko nangul kenn. bi nga woowee ministre ba ñëw loo leen wax. ay waxu randal xaalis bugguma ko fee dégg. léegi soo déggee ministre bu luubal nag. su ma ko déggee damay jël dossier bi jébbal ko justice. La ilaha illallah. su dee lim luubal bariwul nag. même su dee 5000 francs la. dafa xam ne ñemee alalu mbooloo nag. alalu mbooloo ba ko fa la tudd. man xam naa dèjà nga may fal foofu dinaa mën di luubal te doo ci xam dara. ndax nga sa bopp. su ma luubalee noo may def. jaasi gi na dal sa kaw. yaa si. Ya Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. su ma luubalee pare ndaw dem màkk nag. ñu jël si la. su ma deewee nag. ñu jël si la. su ma duggee biir bàmmeel. ah. ma ni su ma duggee biir bàmmeel. mënuma faa dem. waa gars yi di leen abonné di like di partage vidéo yi. tournage yi parfois day jël temps de. Cheikh Bara Ndiaye. waaw loolooy dëgg de. ñu déglu Sonko ak problème Casamance bi te tàggatoo. li Macky Sall di waajal ci Ziguinchor 2019 ba léegi mi ngi ci bu ngeen gisee man su may dem Ziguinchor ci laay gën a yokk sama sécurité parce que projet attentat yeeg projet def lu bon Ousmane Sonko yëpp physiquement ñoo ngi koy dëxëñ Ziguinchor bu ko defee ñu ne ci ay mbokkam la ñoom ak ñoom la lii moo ragal loon Sénégalais yu bëri ba tax dañuy wax élection locale ñu bëri dañ maa ñaanoon ne ma bul dugg ci affaire mairie nañu préparer 2024 waaye ku bëgg sa réew da ngay bëgg sa dëkk